waaw tey nag ñëwaat ak ci yéen ci beneen garab boo xam ne ci garabu kàttan la. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Talamul Asrar. mbokk ji ñu ngi leen nuyu di leen siyaar ñu ngi si waat tey nag ñëwaat ak ci yéen ci beneen garab boo xam ne ci garabu kàttan la ndax lu doomu aadama yi ñëpp ñi dañoo bëgg am na yoo xam ne boo leen joxee sunguf duñ ko jëfandikoo am ñoo xam boo leen joxee lu xeetu ay wàllu naan duñ ko jëfandikoo moo tax ñu liggéeyaat kàttan dañ ciy liggéey lu mat 4 façon yu bokkul am na boo xam ne liquide spécial la boo xam ne da nga koy diw sa sàkkar rek am boo xam ne da nga koy naan am boo xam ne da nga koy frotter sa sàkkar am na boo xam ne sunguf la nag sunguf su neex la waaw lii moom sama mbokk njóobee ni képp koo ko jox sax xam naa ne mën na ko lekk benn yoon fi mu nekk boo ko jëlee incha allah sunguf bu baax a baax la pare day dëgëral sa sàkkara te booy saytin dana yàgg lool day neexal kër góor day dëgër la tudd képp koo xam ne maanaam dangaa am feebaru néew kàttan rek maanaam comme nga fawoo sa bopp ak wala moo xam rabala ko def ak yu demee noonu nga fexe ba dem ba nga xam ne daal mënutoo dara sa soxla daal mënoo ko satisfaire boo ko amee incha allah te garab gu neex a neex a neex la waaw nekkul garab goo xam dafa weex wala daal ni ñu ko composé garab gu neex la te moom boo ko ciyee da nga xam ne garab la incha allah boo ko amee day dëgëral sa sàkkara te booy sëy dana yàgg loolu dana la satisfaire moom sunguf la boo ko tëgg liquide yi ñu fa doon wane ak yéen i naan ak yooyu jërë ngeen jëf. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Talamul Asrar. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38